dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. basmala bismillahi rahmaani rahim fi nekk ki julli ba pare maanaam waxtu juróom yi li may wax nag dama koy baaxee sax sama mbokk sëriñ si ñi nga xamante ne ni ay sëriñ lañ dama leen koy baaxee fi ne boo jullee ba pare rek nga toog fi nga toog bismillahi rahmaani rahim ba mat 19 waaw heure boo jullee nga def ko maanaam malaaka yi nekk ci biir sawara di ko garder doo leen gis loolu du mbokki sëriñ si rek waaw même téléspectateur bi toog di ñu seetaan bëgg nañu loolu ak sama caméraman bi jàkkaarloog man kon saa yoo jullee pare wax 19 bismillahi rahmaani rahim ñu jéggal maanaam bala doo gis malaaka yi nekk biir sawara yi mbugalaate waaw yi mbugalaate doo leen gis dafa am yu bari yu ñu bëgg a waxtaan ak ñoom xam naa ne bu ñu mënoon a tëj ligne bi tuuti waaw kon nañ ko tëj tuuti ba ci kanam voilà ñu ñëw ci basmala boobu le bismillahi rahmaani rahim waaw maanaam boo defee julli bu nekk nga def ko 19 doo gis malaaka yi laajte ci biir bàmmeel maanaam doo gis sa ñi nga xamante ne ñooy garde ñooy mbugal 19 boo ko multiplier par 236 mu jox la 4488 waaw mooy das mas tas mas 4488 waaw 4488 mooy das mas tas mas maanaam secret la boo xamante ne nii ñi nga xamante dañuy wut xaalis maanaam tur wu gaaw a gaaw ci xaalis la maanaam boo bindee baatu Muhammad miim xaadam delli miim deel miim gi 40 xaadam dell gi 8 beneen miim gi 40 beneen deel gi 4 muy 4484 muy dasmas nga xamante ni lu garaaw a la ci wàllu xaalis bismillahi rahmaani rahim fi ne jaam bi bu xëyee saa su nekk mu di ko def 787 mu toll ak fasta jaaba mooy nangul jaam bi bu koy def insha allahu rabbi dana defar àllaaxiram ba noppi doog a defar àddunaam fi ne am na ci benn talsam boo xamante ne 66 xuruf la soo ko waxee am nga 12592 ci bismillahi rahmaani rahim mooy ban axu jatala fasikoha xamuzanasu xabdata xaysun kamazalin xasaqin absasaalahu faxu jama sa taytal yaxa taf sala xama naqasin allahu muhammadu 66 xuruf la fi ne boo duggee ci ay armeer sax wax ko fa ñu jéggal ñu doon bëggal ñu jéggal leen loola nag mooy xam-xam bismillahi rahmaani rahim kon li mu mën a def bari na fi ne benn araf boo waxee bismillahi rahmaani rahim araf bu ne dañ la ci bindal ñetti junni yiw dindil la ci ñetti junni ñaawteef ci bismillahi rahmaani rahim nga wax ko 19 fois doo gis ñuy mbugal doo gis ñuy mbugal boo ko saxalee bis bu ne 19 fois fi ne ki nga xamante ne daa xëy sax dépense jafe ko nga xamante ne du am lu mu joxe dépense nay def ñetti téeméeri bismillahi rahmaani rahim bu jant biy jóg boole ko ak allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim téeméer insha allahu rabbi dootul ñàkk dépense bismillahi rahmaani rahim ñetti téeméeri yoon waaw ñetti téeméeri yoon bu jant biy jóg boole ko ak téeméer allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim waaw moom dépense dootu la jege dootu la jafe déedéet dootu la jafe bu ma gars yi woo di ma ko laaj de numéro Moustapha mu ngi noonu ci suuf écran bi ngeen mën a jàkkaarloo ak moom jël ko numéro fii ci Sénégal mais surtout ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk France te bëgg ko jot képp koo xamante ni nag da nga nekk ci pays anglophone yi wala beneen pays boo xamante ni du France da ngay def indicatif bi ba noppi 0033 bi nga dindi 0 bi taqaloog 6 bi rek daal di continuer 600 nangam donc mi ngi noonu ñu indil leen ko tey jii mu fas yéene waxtaan ak ñu yéen ci lépp loo xamante ni dafa jëm ci ay secret li ñu war a mën a wax ci bismillahi rahmaani rahim bari na buñ fu ko fa toppoon maanaam fii ba suba ci waxtu wi duñ fi jóge ci ay njëriñam waaw ci ay njëriñam bismillahi rahmaani rahim ngeen di ci def ay jël ay bunt yoo xamante ne da ngeen ci defal ay doomu aadama ñaar jaam bi ki nga xamante ne ni tey jii ma nga jëm ci ku mu ragal waaw wala ñu convoqué ko waaw na def bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon 50 fois bu yeggee kooku day mel ni mu xar waaw bu yeggee kooku day mel ni am xar fi ne dinaa ko may sama mbokk sëriñ si waaw sëriñ seeg ñëpp kay waaw 12000 bas bismillahi rahmaani rahim nga bind ko 12000 fois wut si woo xooj ko ci gas ba mu xóot suul ko fukki fan ak ñaar sulli ko boo ko sullee nga sangoo ko ngay sangu maanaam bis bu ne nga sangu ci ba mu mat fukki fan ak ñaar heure boo sangoo ba pare nga toog wér di bismillahi rahmaani rahim ba mu mat 12000 Adja Mbaye amul aajo ju mu mënta faj yaa ngi defaral sa mbokki sëriñ si de samay xarit lañ
dama bëgg àdduna si ñëpp am jàmm man sëriñ si nga xamante ne ñi ngi ci yoon tege ci yoon ñoo ñee samay xarit lañ waaye képp koo xamante ne dugg nga ci te bokkoo ci bokkuma ak yow lenn donc 12000 bismillahi rahmaani rahim nga bind ko def ko siwo bu ndaw gas ko suul ba mu da nga koy bind jamb ko gas ba mu xóot nga suul ko fukki fan ak ñaar soo ko sullee nga sangoo ko fukki fan ak ñaar bis bu ne boo sangoo nga wérd fukki junni ak ñaar ci bismillahi rahmaani rahim amul aajo ju mënta faj ku tëju ba mënta am dara bu ko sangoo day deñ ku ñu liggéey bu ko sangoo day deñ aajo ju mën a doon day faju moom ci bismillahi rahmaani rahim mu doon lu am solo loo xamante ni affaire à suivre la. dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yàlla na yàlla def jàmm wasalaam.